C'est un match de football. Soit tu es avec Dieu, ou tu es avec Satan. Parce que Dieu est le nom de Satan. Ni Satan, je vais faire un peu de temps. Satan, c'est comme Yonent. Il y a des gens. Non, Satan, il y a des gens. Laïen, qui sait que c'est Dieu. Laïla, Lahi, c'est Dieu. Parce que Dieu, c'est tout ce qu'il y a, Laïla. Santale. Mohamed Rasulullah, Moussa Kallamu Lahi, Ibrahim Halilullahi, Kaabatullahi, Kitabullahi, Jannatullahi. Motax bay lay par égalité bañ ko xeb nit motax bo neema lay manila lay moy la ilaha illallah donc soxna soso du layen parce que layen dafa am doctrine bay lay mo ñew ni roy len ma bim fu deme seyna isa ñew seyna mañon ñew xam nga bay seydi ciew ñew bay ran ñew ba ci serigne serigne sey ablay mi nek fi donc kon layen moy ku jël werdu seyna l'imam di julli di wor di tuddu la ilaha illallah lay wax wa sénégal yi xamu soxna ci tay wota la waaw man limay wax moy soxna soso mom ñun xamnañ ni yaayam layen la ndax talibé serigne ousseynou lay la won sekk ak nit ñi jamm nek jigen ju sel koku kon bu domam aylé mu inviter ay mbokk layenam lolo tax layen ni dem ci mais bañu démé ba xol xamni li mi def deppoul ak diiné deppoul ak l'islam dañu ca delu ginaaw ba amna ci sax setu seyna l'imam bo xamni di sama frère di profito diko ziar diko nangul ak toubam ndax deug yalla ku bax la seyni kami li ngay gis ñu def fi moko daan tej def na vidéo wax ni mom ñaka xam moko ci yobone waye lool yep nak dafa yag ci diiné seyna l'imam dafa yag ci lo xamanteni lu bax la sheytane toujours fu deug nek rek da fay dug pour jax jaxal mais ndaw soso mom wax deug yalla mom du layen waaw du layen bokul ci keur seyna l'imam